kenn ku ñew nima degg na Alima Ndion neena ndax Abindour amna jëkkeer ndax Abindour budé dafa bëgg jëkkeer mu wax ko ñak ma xam mo tax Alima di wax lolu man dëkk bi ma dëkk kuma fi gënul gënuma su soxla mom ma may ko sans man lolu du sama préoccupation lolu du sama préoccupation waye nak so xamut nit rek xamako so xamut nit nga kay wowe il faut pas dugg ci yene détail yi wala dugg ci yene façon yi baxul ndax day tax digënté nit ak nit lu koy xajamal lu ko rafetal mo gën en tant que julit bëgguma kenn ku dul yalla sunu borom tiss sama xol bi la ko cibé adoré wu ma kenn kudul sang bu tedd bi sayyiduna muhammad alayhi salatu wassalam kérok bama yalla maye ma dem sayeti ziyara ji sang bu tedd bi dem def ko ñaari yoon ki la xamé yalla watal waccona ak man sunu borom waccona ak man sunu borom may na ma jabot limay wut dama ko don def rek pour sama jabot ak kep ku am so wursak nek fa nga mën fa ñew liggey tailleur de pierre yi man xexuma ak ñom dara c'est juste des frères duma mësa wax ci nit lu bon dedet waye ki di até pas pierre goudia bi até pas limu bëggoon ci man Abindour su doon daf ko am kenn duma dégg ak mom waye da di sama gor sama deret bi dafa am lu muy bañ papa ngom da nga bëgg extension pour sa dom anta jeulal colonel jack da nga bëgg extension pour sa jabar jeulal waye de souf rek ngay xëccio souf sos ngay xëccio dina la lek te doko wax kin ken amul nak ci yow copain paulise ngi ni tol la neex yow sa doole gu ne leng bëgg no jaay ñom bokk sa ni jaay dugal sa bokkata mais ñoo li wulërenté ak mom nak yow ñoon li lu neex ñoon xam nga li nak du neex xam nga li nak meunta sax neex li du neex way li meunta sax neex xam nga li nak du neex oustaz bima wax legi jarbat bu yere diko oustaz bima la ko tan wax oustaz bima ko tan lu wax mu ne li fasante na ko yow ko le neena fasal jom tey ko oustaz bu gu jam di waw ci lo ne ma ngi sant bu gi la motax paulis nga waxone ko li du neex xam nga li du neex nak paulis nga tok fi di joy nak li nak ni gedd di dem tok na fi nan ko togal paulis ni yow mi ngi dem de mais ci walu people dama gis sama ci walu people may ñu ci aslef rek ñaari minute wala ben minute ay je dama gis ci dama gis ci net sama jigen bi sama xarit bi sama soppe bi sunu sax lay wax muy Abindour nga xani mom xamna ni mom dañ ko bëgg suñu bir xol Abimegan wa Abimegan Ndour mom lu mu xew la bay tagato non ba jam la Abimegan Ndour donc mom nga xamni def na fi ay hit fi ci Senegal gene na fi son bu ne mom dafa jek jek dugg ci compte Snapchat nga xamanteni bari na ay personne yu koy follow fofu non mu daldi duggal ni que genre adje dal la defone duggal ben image woné ni Facebook waye dafa jëlat même image bi duggalat ko Facebook daldi bind mes amis c'est mon dernier poste ma ngi balu ñep genre yoy non publier ko donc si ça et elle a fait exprès de ne pas répondre aux appels ningi diko wo téléphone parce que man sur le champ ningi dañ ma don contacter dima message ma ma dawal gaaw ngi ñëpp dama lijeenti lolu sama ben xarit bo xamni jégué na len mune mom mi ngi koy contacter jotuko donc juste pour dire que mom même ñuko jégué da len titalon alors après nak ñu top lolu diko top ba am ben nit bu ko jégué mané ko mu capturer ma li nga xamni modi statut WhatsApp am ñu daldi fay gis mu bind c'était une blague Abindou tam lam motam mu def li mu def ni Abi day fête tay l'anniversaire am ñu nekété ah wa yotam de kenu nat sa bop la medd mu tolni réseaux sociaux Abindou def nga erreur de erreur non di da ngay nat sa bop ci am ben problème ak say di Abou Bakar photo bi mu duggal snap elle a bien écrit adma bis bak wer bak seconde yi doko jass waye nak wa
en tout cas yow tagué sa bop ma ken tagué mom dal bu abidou def nga erreur dem Sénégal gisumako titre non sérieux dem j'ai reçu pas mal d'appels ñu ci bari di ma wax nek yow ana gëwel ak ñëmé dé abidou sura wati na gawlo gawlo bu tolni yow ngay reey sa bop nan xamoo balak kon ba do abidou abidou faaw ñu dem abé xiru ñanko gi nanko ko limbal waaw limbal ko ko gis nga abé ni mu publier image da ngay tit té bo xolé fi mu teud auto na donc tu as comme l'impression que dara daf ko jot ñukoy yob mu yakani day dé waye mais abé ku mom abé mom mom papa mais ba lan ko mu tagge bopam du seigneur baxna abi defal lu la neex mi ngi non donc image bi mo dernier lu la neex sa bindal sa liste tagge indi mo dernier snap dal la bindal ma waxal lako ci radio lay bu ma non sama gelo vete mag dina la wutal ci xiru ñanku gisso nam bindé désolé mes amis je vous aime tellement mais ce dernier post adje abi nour adje bind ay faute yu bari donc xam nga ku stressé c'est vrai tu da ngay remarquer que ni bo stressé da ngay def ay erreur di bind message donc lolu yeb ci indissou titel nit yi la Abidour amna ci droit defal lu la neex ndoura wali bergane bindal sa tagal ma waxal lako amna no xamni boko melé ci rew da nga am lo mom ci sa bop say ñeneen ñu am luñu mom yow ya mom Abidour yow man mom mako ya ko jëne essence auto yemu mako mom mais da Abidour li nga def c'est pas normal bu ko defati normal voilà ba mu neex ndour defal Abidour mbegane defal lu la neex gisso amna tagge jox ma vidéo amna ben vidéo bu circuler bo xamanteni joyeux anniversaire lañ koy souhaiter Fatou Jupiter bi nek ci série Marou Dibi ding ko ci gis Fatma Awayel bu wiyel yels ak Ndey Saline Ndiaye ses enfants Youssou ak Binou Blay ñom ñaar participer nañ ci surprise biñ ko defal ci vidéo anniversaire am ci buzz bi ni chef de carda mo directeur artistique buzzu gañu chef de carda mo directeur artistique bi ak créateur de contenu buzzu gañu sa say tank lay doxé xam ngeen li du neex nak ñu ñaar li du neex parce que ki limi def ni du yoon c'est pas normal yow tagge sa bop xol man dina ma neex ndoura defal lo neex wa bijou même bijou jama sa meilleure amie participer na aussi ci li nga xamne modi surprise anniversaire vidéo waye de mais abidou ramna borom keur abidou ma sax abi mbegane ndour de lañ gis te mbegane ay mama wala wa mbegane ay mama diex na kon mais xeyna da tok gisul ko ko non non ko ñaanal def ni wala nga koy ma mbegane yow la ni mën tan ya ciao dem na au revoir ay seydane ngeen ni ko wax deug la yeen ñep ay seydane police lu mu wax deug la ay seydane ay ko ñoon seydane la bigi seydane yi ma ngeen roxlu bu len moytu moy seydane joy na roxlu ni mën tan ya da kanu ñaari seydane ñu lay lu fadde ni du neex du neex benourmi nak en général nak bu fekke amul borom keur nak defa da ngay tollu moma bo wax da ngay soxla ko la jégué chaleur bi ngay soxla boko amul da ngay désolé ci aduna peut-être lolou lay démé ni nga koy wouté xam nga ñun psychologue yi ñun duñu juger nit ñun psychologue yi buñu gisé nit def dara dañuy tok geust ba paré bala ñu koy juger Abidour bala mako juger il faut ma tok ak mom